noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi. bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. Sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba gis ni loolu ci war-wari diineem la bokk na ci laabiire nit ngir diine, loolu moo waral amut pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem. yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam. yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn nit képp moo gën ci yow booy xonq juri kër yi. yool boobu mu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaaba yi ak di ko jubbanti ci yenn yi. bu ma àndeek moom dem mu daggal ko suuf ci peggu kokki ñu di ko tudde Pataar. Pataar nag soriwut dëkkub Lat Joor, soriwut Cilmaxa. moo amit heure yu mu ko fixeel muy ñëw ngir àtte si, waaye boo àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobee ngir bëggutoon jaxasoo ak nguur gi, ngir liy itteem muy wàllu jaamu yàlla ak jàngale laajul benn jaxasoo bi. moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam bu fa jógee day dellu ci tool yi ak njàngale ma. mu mel ni xew-xew yooyu yëpp nag jeexital na ci sëriñ bi. lépp sëriñ bi mi ngi nekk ci peggu way juram, te ku ne xam na ni boroomum xel mu am xam-xam soppikuy jamono yi yëpp du romb sa xel nga wàcc noonu rek du ci am lenn loo ci xalaati. kon sikkuwut ni sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwut xew-xew yooyu rek mu dem ak soppiku yooyu rek wàcc mu dem rek ci càggante, déedéet. waaye am na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi la ko sabab dëgg xool sew-sew ya ca biir ba gis ni li jalt yi bari ak wuute yi li muy bari ñaar képp a ko sabab, wala benn mbir a ko sabab. benn bi mooy bëgg a note ku bëgg a not ak kuy bañ ku ko not. waaw neexoog noteel ak kuñ notoon